waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi. kañ la politicien di toog ci kaw bopp nitu yàlla loolu munul am képp koo xam ne gis nga politicien toog ci kawam du nitu yàlla billaahi lazi laa ilaaha illallaah pouvoir spirituel bi du moromu temporel bi ndax fii loo fi gis nga di ko laal ba di ko jëriñoo xaqiqa moo ko fi teg loolu noonu nga ko foog du loolu daa àddu si rek jërëjëf ndax fii jamono toll sëriñ si nañ leen fekki ndax weñ bi wax na waxuma ñu jóg dem de déedéet yonent bi nee na saa bu weñ bi waxee lépp lu leen sori woon dina leen jege moo tax waa Xaxul Mubin TV lii mooy siru bi nañuy sax bokk sax ci biir groupe xaam yi sax di ko fa dugal di ajouter ay xaam ci Facebook man da jamono ji wallahi ubbi waat naa Facebook ngir am ay xaritu xaam ngir lu ma dugal ñu di ko gis bañatuma benn groupe fépp fuñ ma dugal danaa fa ne te yàlla rek tax ngir message yu yàlla bii mën a àgg foofu ndax dañuy dem ba jëmmi jamono amaana sa liggéey dana la tënk waaye weñ biy wax day tax yow la nga waroon a dox ak say tànk boo toogee ci sa portable def ko moo gën nga dugg ci biir réseaux sociaux bi di TikTok yu ñàkk fayda ñooñu am nañ fulla de ñoom dañ ci dugg ngir am ay vues am koppar ñun ñu dugg ci ngir yàlla gën a yëkkati sunu ruux yóbbu ñu ci sàppey ulul azmi yi yóbbu ñu ci sàppey aliwiya yi ñun looloo ñu si tax a jug waruñoo bokk pas-pas waruñoo bokk itte te loolu mooy dëgg fii dëkk bi politicien waru fi ñëw te déggul yàlla sëriñ bu fi ñëw daa war a dégg yàlla bu fekkee déggut yàlla ndax damay wax ne fii jamono toll képp koo xam ne sëriñ nga soo ko yëgee ak soo ko yëgul ak tarixa boo bokk Cheikh Moussa mooy sa sëriñ loolu mooy dëgg de gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko wàccee ci jëmm ji ñuy wax Moustapha ibnu Abdallah beneen religion dañ ne maanaam valablatul ndare dangaa ñëw nga jokk ci moom te al ulama warasatul anbiya kaddu googu nag gaa yi koy tekkee nu leen neex yonentu kenn du ko donn dañ koy doon ndax yàlla moo la koy def yàlla nee na man maa solo kooku ba ku teg loxoom ci loxoy kooku teg nga ko ci sama loxo man yàlla loolee yàlla moo ko wax muy tarixa bu mu mënti doon laa wax boo jokkuwul ci Cheikh Moussa sa leer fay na xoolal ahlullahi ba ko yàllay wax yonent yi nuñ doon jooyee bëgg a doon ki nga xam ne moo koy jiite yàlla yëkkati mbir mi teg ko ci loxoy Cheikh Moussa mu ñëw woote ahlullah Cheikh Moussa dem na ba day fekk ku jóge mu tarbiya ko tarxiya ko tasfiya ko xamal ko yàlla won ko ko àggale ko ci delloowaat ko ci bërëb boobu ne ko yonantu nga foofu woote ko fa kooku iñaanul waaye ko amoon fulla la nag ndax boo ñëwee dina la firiloo sa maabo yi dama ne ñun laa wax waa kër Cheikh Moussa jaam mënatuñu jiite te duñu jiitu lu dul ne dangaa xam ci yàlla lu ñu xamut jébbaluwuñu ci benn sëriñ ku ca jébbalu yaa xam demal jébbalu ñun taalibey Cheikh Moussa lañ ay yàlla lañ ma ne Cheikhu Tidiane moo wax dëgg képp koo xamante ne jël nga wérdu salaatul fatiha ba xam ko waratoo siyaare benn wàllu yu budul wàllu yu Tidiane loolu mooy dëgg de xam nga lu mu bëgg a wax képp ku dem ba làq leeru maarifatu billahi waratoo siyaare di sukkal kenn koo xam ne xamut yàlla munu laa yokk ci yàlla loolu lay tekki ndax Tidiane ku ñu tijjil la luy leeru yàlla murid ku ñu muril la luy leeru yàlla
xaadir ku ñu xaddil la lii leeru yàlla laayeen ku ñu layal la ci leeru yàlla waaye yàlla bi tigi mooy ñi nga xamante ne ñoo toog ci kaaraangeeg yàlla ndax yàlla moo ko waxoon ahlu rabbaani sama mbooloo mooy ñi nga xam ne boo ñëwee ci ñoom rek ñëw ci ñoom rek nekk ci kaaraangeeg yàlla ba nga fay jóge billahi allazi la ilaha illa hu fii la jamono toll dama ne kenn du suñu sëriñ xanaa xamoo ne doomu Cheikh Moussa bu fi toogoon di ñu bëgg a woo ci leneen lu dut yàlla dañ ko fi naan ñukk tey dund yàlla ndax baayam woowuñu ci loolu baayam moo ne wootewul askanu Siise wootelul sëñ Bamba wootelul kenn yàlla borom jaam ñi ko sàkkuñu sàkk sunu ndey sàkk ndeyam ak baayam moom ci loolu la ñu woo keneen ku ñu woo ci leneen war a yoroo loolu bëgg ñu kiiwal la taluñu la yow yaa war a ñëw ñu jàngal la ak nu ñu mënti toll nu ñu mënti sant nu ñu mënti mel dëggu yàlla ci ñun la ko def gis nga ku dof yi dañ la yóbbuwaat ci ngeer yi te du dëgg moo tax fii jamono toll laa wax nañu wax dëgg bi nañ ko wax billaahi wallaahi wa minallaahi gis nga dëgg boo ci nekkee faale woo ku naan da ngay fen ndax yow xam nga ne dëggu yàlla nga yor ak kooku ku mu mënti doon ak nu mu mënti toll ci àdduna bi faale woo ko ndax yow dëggu yàlla nga wax dëggu yàlla te dëgg mooy yàlla yow yàlla sax na nga wax kookee lu ëppale yàlla kookee nooyeem ak nokkeem yàlla la neex gis nga lor ak defaru nekkul ci ku ñuul wala ci ku weex ak durru wa nasru minal biidaani wa soodaani bu ñu tàppet mbir mi nañ dem ba biir Russie toog tàllal leen dëggu yàlla la yàlla nam rek ay am ana yonent yàlla Ibrahima lañ pexe woon ba ka sànni ci xal bi lan la yàlla indi yaa naar kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima wala yorutoon li ñu yoroon gis nga sañeefu yàlla buñ ko sikki sàkka waaye dem foo koy waxee ak noo koy waxee du dëgg ak koo doon xoolal ndaw yi buñ leen bàyyee ëllëg réew mi nu muy mel xool leen innocent yiñ doon ngay wurut di leen jox ñuy lekk di leen jëw di indi dund bu suufee di leen ko jox après ñu màgg ñu ne bëgg nañ réew mi développé du développé balaa réew di développé jikko yi ñooy développé wu jikko yi moo tax dama ne muy gouvernement bi muy monde bi planète bi képp koo xam ne saafontewul ak waa kër Cheikh Moussa ñu toog ñu laaj ñu lan mooy defar jamono dama ne jamono bii pour mu jag dana doy waar nañu nangul Cheikh Moussa ci ñun wallahi loolu rek ay dëgg fii la jamono tollu borom baax ab yàlla daa war a xam ne yàlla la dafa war a xam ne ci kaw suuf la ko yàlla defut ku gën la mu doon moo tax Cheikh Moussa mu ne li ma leen yoor képp ku yorul li ñu leen yoor moo gën li mu yor Cheikh Moussa lan la ñu yor gars yi nee nañ laay laay la laa la ñu yor yoruñu laay laay la laa baatunu laay laay la laa la ñu yor la tax islam di dëggu la ñu yor loolee la ñu yor ndax ñun seede bi ak islam du benn Cheikh Moussa islam la ñu jox ba ñu joxee islam ba ñu yëg ni islam la ci la ñuy soog a seede ndaxte seede loo gis seede loo xam moo tax jébbalu ñaar la keroog ba nga ñëwee ci sëriñ bi
foofu benn pàcc jébbal la jébbal bi d'accord guñ ko billahi lazi la ilaha illallah boo ñëwee jamono boobu daa am benn pacte tey bu doon jigéen booy labat dañ naan sëriñ bi mi ngi lay labat mais takkagu la ngeen di dox di ànd mu lay doxaan ngeen di dox di ànd mu lay doxaan ngeen di dox di ànd ci yàlla mu lay baat di la charmer ci xam-xam ci leer di la doser ngay am amour boo demee nag boo ñeme koo jébbal sa bopp ci lay jël càng jox ko keroog googu noonu billahi lazi la ilaha illallah la sañ a lekk sa dërëm gis nga ko ci jamono boobu sëy am na looleen fa sëyeetu du njaaloo kenn sañu leen fa fekk di leen ko tere amuñu sax droit bi looloo ñu dal ci Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye moo tax dama ne képp ku fi taxaw naan sama jëkkër nangam xamal sa jëkkër nam toll ak la ko yàlla may waaye bu lijjanti jëkkëru jàmbur nam toll ak la ko yàlla may waaye ku sa jëkkër yoon ñëwal ñu faj ko bu bëgg ta faju tasal ñëw ñu jox la jëkkër barki laa ilaaha illaa huwa loolay dëgg de kanang yi moo doy ndax dama koy faral di wax génne ni ci dëkk taxul dëgg gii di dëgg ba feet ñu ngi koy wax feet ñu ngi koy dund barki laa ilaaha illaa huwa ngelaw bii kenn mënu koo téye te ngelaw bi mooy yóbbu son bii may wax nañ ñu génne fu ne nañ ne li ñu yor du dëgg nañ ne bokkuñu ci bërëb sàngam nañ ne nàngam bu ñu nangoo bokk fenn nañu bokk ak yàlla man de lenn lañ ma mën a tere mooy bokkoo ci yàlla. waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi ngir yeneen waxtaan yi ñëwaat.